xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Pape Samba Mboup di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di ancien directeur de cabinet ci kii di président Abdoulaye Wade yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lan ma war a daal di nekk taxawaayu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci élection présidentielle ñu war a amal ci réewu Sénégal en 2029 c'est li ni mel kii di Pape Samba Mboup ne moo ngi dégg fépp ci réewu Sénégal que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bu paree premier mandat bi nga xam ne moom lañ ko tabbee ci élection présidentielle yi ñu daan amal en 2024 que ne kookee dafa war a daal di bàyyi beneen candidat ci parti bii di Pastef kookee daal di ñëw daal di nekk candidat wu Pastef waaye ne moom bu fekkoon ne daa nekk ci palaasu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne day daal di samp ndëndam daal di dëggal candidaturam ndax ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yoonu réewu Sénégal moom moo ko may mu daal di am àq ak yelleefu daal di fi samp beneen candidaturam ndax ne kookee benn yoon rek la fi daal di nekk président de la république. kàddu yooyee kii di Pape Samba Mboup daal di yëkkati nag képp ku ci amal akub njàngat di nga daal di gis que ne ñooñee lu leen tax a jug lenn rek la te moom mooy daal di fexe ba réeralee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ñooñee dinañ fi daal di créer ay diversion ay débat yu inutile yoo xam ne kenn laaju leen ko ngir jéem a daal di fexe nu ñuy fexee réagir loo son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko bu ko defee ñaar ñooñee daal di réeroo ñoom li ñuy gént mu daal di am ci réewu Sénégal te moom mooy parti bii di Pastef mu daal di am akum ngandam division son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaar fële premier ministre am bii di Ousmane Sonko daal di jaar fële waaye nag mën nañoo toog di gént ndax lu leer ba am moom mooy que ne ñaar ñuñ gis ak seen taxawaay pik ak peel moom moo leen na ma daal di taxale xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.